kawssara Fall info lépp loo bëgg a xam ci tarixa Mouride ci yoonu Serigne Touba ci liggéeyu Mame Cheikh Ibrahima Fall mbaa ci buntu kër Cheikh Chérif Assane Fall dawal gaaw YouTube nga abonné bés cloche de notification bi ngir vidéo bu ñëw nga mën see jot en temps réel ak kawssara Fall info dara du leen ump ci yoonu Baye Fall kawssara Fall info du ay fo kawssara Fall info chaîne Baye Fall yi. ko gisandoo ñu ngi nii si buntu waañ bi nga xam ne mooy waanu Ndiayène ñu ngi taxaw ak sëñ Modou borom kawssara TV sëñ Modou ñu ngi lay ziar. ñu ngi lay ziar bu baax góor yàlla asalaamaaleykum ya rabbana habli bi haqqi kawsari yumna hayati wa ujuru kasari rajawna ila nar fall jannati kawsara serifun karimun hinde tubaaw kawsara mbokki internet yi nga xam ne yéenay topp kawssara info gannaaw ba ñu leen nuyoo bu baax a baax di am mbégte bu baax a baax tey nag ku nekk xam na ne door nañ liggéey bi nga xam ne moom la waa kër Cheikh Chérif Assane Fall di taxawal saa su ne waaye nag mu mel ni tey jii mooy ajjuma ji njëkk ñu ñëw fii ci njaareem war a ànd ak ñi nga xam ne ñoom ñooy taalibe yi waaye ànd ak ñi nga xam ne ñooy sëriñ si di ñaanal Cheikh Amdy Moustapha Fall suñu borom yàggal ko fi loolu itam te maanu ko gër waaye mbokk mu mel ni fii ñu taxaw tey mooy waañu Ndiayène nekk nii nag ci sunu ginnaaw waaye mel ni kër gu mag gi nag la ñu jàkkaarlool waaye nag di nuyu ki nga xam ne moom moo ne ci caméra bi di Baye Assane Sylla ñu koy nuyu bu baax a baax di koy siyaar bu baax waaye di nuyu mboolem téléspectateur ak mbokk internet boo xam ne yaa ngi jàkkaarloo kawssara info. macha allah mu mel ne sëñ Modou lewatal nañ nag yi ba pare ñu ngi tolloon si toj bi góor yàlla ñu ngi ci turu yàlla bi xam naa bu ci yàlla àndee war nañoo mën a taal léegi si kanam ak liggéey bi du ngeen ko gisee si biir ak Baye Fall ak taxawaay bi. waaw liggéey bi moom ku ko xam-xam ne dox rek la baaxoo di def ñëpp xam nañ ne ñi daan ñëw ca jamono yàggee xam nañ ne liggéey bi ci suba gi lañ ko daan door waaye jamono ji liggéey bi màgg na màgg goo xam ne maanaam ci guddi gi rek lañ ko mën a taal wala ñu jublu ci ba nga xam ne bu subaa heure bi ñu bëgg mu dem ko ca Touba ñu yóbbul ko Cheikh Mouhamadoul Mountakha dina fekk heure ba jàppante. macha allah kon ku yokkul da ngaa wàññi. loolu waxi sëñ Amdy Khady Fall la ñu ngi koy ñaanal mu yàgg fi loolu te wér. ñu ngi leen di baax na ñu ngi leen di jaajëfal tamit waa Avis Sénégal gis nañ seen taxawaay bi ginaar yi macha allah mën na ginaar baax na teel naa ñëw wax dëgg fa yàlla wane nañ ci pësteef ak bëgg xam ne lu sëriñ bi bëgg rek moo jar a bëgg ñu ngi leen di jaajëfal di leen ñaanal ngeen yàgg yokk wér xéwal yi gën a saawaan sëñ Modou Avis Sénégal am nañ taxawaay bu am solo buñ taxaw ci ndogu yi. waaw di wax ne loolu moom mbégte mu rëy lañ ci àndal ndax ñun moom wax dëgg yàlla amuñu ko dul Chérif Assane amuñu ko dul ki nga xam ne moom mooy Cheikh Amdy Moustapha Fall képp koo xam ne sab liggéey jokk nga ko ci ab liggéeyam rek loolu mbégte mu baax lañ ci am di leen ñaanal it suñu borom yokk leen ñoom itam waaye di wax daal liggéey bi daal fi mu ne door nañ ko ci àjjuma ji alxames ci guddi lañ ko door jëm ak moom ba àjjuma te noonu lañ ko jàppoon ak ba koor gi incha allah rabbi mat waaye daal bëgg nañ ci mboolem téléspectateur boo xam ne yaa ngi topp kawssara info. macha allah kon jaa ngeen jëf gars yi ñoo ko gisandoo bu kenn bàyyi nañ ànd ak abonné di suivre kawssara Fall info lépp fi lay xawee. la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah rabba la ilaha illallah nimbaloy Fall yërmande Fall doley biir ak bitey Fall la ilaha illallah Fall la ilaha illallah ni mari jaaloy Fall law ma jaalo maam Seera Fall arijaal nga jàpp góor Fall sol koog leero xol ba fees Fall muy bangeem Fall la ilaha illallah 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 mat borom Fall doon borom Sera Fall yow mat borom mu jëfeeñ Fall njëkk a siiwoo Bamba Maam Jaara Buso
bismillahi rahmaani rahim. yéggale ko alhamdulilahi rabbil alamin. yéggale ko alhamdulilahi rabbil alamin. te am ci ngërëmal sëriñ bi. te am ci ngërëmul sëriñ bi. kon nag sëriñ wax na ni. kon nag sëriñ bi wax na ni. nanu fàttalente. ci liggéey bi. ci liggéey bi. loo xam ni. waxtu wu ne. mu di ko fàttali. fàttali googu nag. day njariñ ci ñun. waaye ndigal lu nekk nag. ña koy jëfe. moo tax ñu di ko joxe. ñoo ñaa tax ñu di ko joxe. aw yoon it. ku koy xàll. ña cay jaar a tax. ñun nag yàlla nañu yàlla dimbali. ba bu ndigal li ñëwee. ñu bokk ci ña koy jëfe. sëñ baa ñu koy ñaanal bu baax. wax na ni. liggéey bii ñu nekk. tàmm nañu ko. ci ñenn ñi. miin nañu ko. ci ñenn ñi. kon dafa bëgg. nañu ko daan defee. lu mu gën a sont. moo ko gënal. lu mu gën a baax. moo ko gënal. lu mu gën a ànd ak yar. ak ay teggin. moo ko gënal. wax nañoo jàng ci moom nag. njàngin woo xam ni. waruñu koo wax. dañ ko war a roy ci moom. képp ku koy tuddoo. war ngaa xool ci moom. ak dalam. akuk taalibeem. ak fii ñu toll. li muy wax ci jamono. te diñu ko wax. kon waruñoo puukarewu. waruñoo dara jawu. waruñoo woon gis leen ma. waruñoo wanewu ci gis leen ma. dañoo war a roy ci moom. ndax moom kat. mën naa dem fu ne. mën naa gis ku ne. waaye leen rek lay wut. muy liggéey sëriñ bi. kon ñun ñii ne ci wetam. ànd ak moom. nañ roy ci moom. xool ci moom. ci dal gi. ci defin wi. ak doxalin wi. te bañ a wéyee nag suñu xel. ak fi jamono toll. mi ngi ñuy dénk loolu bu baax. gannaaw looloot. liggéey bii. bëgg nañu am ak soppat. ñu indi ko ci. ci doxalin wi. ndax kenn ku ne ci ñun. ba ngay jóge sa kër. da ngaa waxoon ni. maa ngi dem ndogu ya. sëriñ bee woote. nga wuy si. kon waroo wut nag. looy defal sa bopp. mbaa looy bëggal sa bopp. da ngaa war a fexe ba. luñ la digal rek. nga nekk ca. waaye kat. ngay wutal sa bopp ndigal. loola. du yëfi taalibe. kon dafa wax ni. li ñu bëgg ci liggéey bi. ginnaaw sont gi. ginnaaw dal gi. ginnaaw raxas ba mu set. ak ni ñu koy toggee. ñu yàgg koo digle. loolu moom dara soppikuwu ci. ak bokki taalibe yi nga xam ni. ñooy saytu liggéey bi. ànd ak ñoom. loolu dara soppikuwu ci. waaye lu ne fi nag. rappel bi yàggul. liggéey bii. moo waral bu egseetee. mu wàccalu ay kaamil. fu waay nekk ñaan fa. ngir fonk gu mu fonk liggéey bii. kon nag war nañ ko ko fonkale. bu baax a baax. te kenn bañ a doxee sa coobare. ndax liggéey boo gis. am na ñu ko jiite. am ñu ca jiital. am ñu ñu koy àndal. loolee nag bu amee. war nañoo diglu bu baax. ña ko jiite. ak ñañ ca jiital. jigéen ñi nga xam ni. dañoo nekk ci kër gi. di soxlay sëriñ bi. te yàgg ci lool. ak rakki sëriñ bi. te ñu yàgg ci lool. war nañ leen di bàyyi xel nag bu baax. ndax jigéen ñi. seeni tur la ñuy tudd. ñu responsabilité ci cin li. ñoo yor responsabilité cin yi. bu baaxee. ñoom ñëpp a koy bokk. waaye bu cin amee ayib. ka ca aw turam nekk rek. moom lay ñeel. kon nañ leen di bàyyi xel bu baax. te bañ a xëccoo. ak bañ a werante te bañ a werante. te kenn ku ne ka nga dendal. mu gën la koo xam.
mu gën la koo xam. di la ko wax. di la ko wax. rikk waay bul gis sa bopp. rikk waay bul gis sa bopp. wala nga jàpp dalay jàngal. wala nga jàpp ni dalay jàngal. dalay fàttali rek. dalay fàttali rek. xamal la nu mu gën a baaxee. di la xamal it nu mu gën a baaxee. loolu nañu ko ci bàyyi xel bu baax. loolu nañu ko ci bàyyi xel bu baax. rappel bii tamit. rappel bii tamit. am na nuñ ko bëggee. am na nu ñu ko bëggee. nañ ko bëggee mooy. nañu ko bëggee mooy. ñoo xam ne ay kilifa lañ. ñoo xam ne ay kilifa lañu. lañ daan am. lañu daan am. seen njaboot ga topp ci ñoom. seen njaboot ga topp ci ñoom. dañoo bëgg. dañoo bëgg. bu ñu wooyee kilifa ga. bu ñu wooyee kilifa gi. woo ña topp ci moom. woo ña topp ca moom. daan am cin. te daan am cin. te bokk ci kër googa. te bokk ci kër googa. boole leen. ñu boole leen. génn cin yooya. génn cin yooya. mu dem ca ñoom. mu dem ca ñoom. loola kat. loola kat. dana tax liggéey bi gën a gaaw. dina tax liggéey bi gën a gaaw. ku ne xam na ni. ku ne xam na ni. liggéey bi fii ñu toll. liggéey bi fii ñu toll. waaye lu ne fi nag. rappel bi yàgg lool. rappel bi yàgg lool. ku ne xëccoo. ku ne xëccoo. te bëgg a am. te bëgg a am. te ku ne war naa xam ni. te ku ne war naa xam ni. sëriñ bi de. sëriñ bi de. yàgg naa wax ni. yàgg naa wax ni. su ma sañoon liggéey bi. su ma sañoon liggéey bi. ñi ko man. ñi ko man. ñoo koy jiite. ñoo koy jiite. ñi nga xam ne dañoo ñëw. ñi nga xam dañoo ñëw. te àggul seen xam ci man ko. te seen xam àggul ci man ko. ñu ànd ak ñooñu. ñu ànd ak ñooñu. waaye léegi nag. waaye nag. ku ne da ngay bëgg ñu tudd la. ku ne da ngay bëgg ñu tudd la. woola. woola. loola nag day mel ni kon. loolu nag day mel ni kon. dootul. ku bëgg a jëfe ndigal. ku bëgg a jëfe ndigal. sëriñ bi dafa wax ni. sëriñ bi dafa wax ni. soppatub liggéey bi. soppatub liggéey bi. liñ ci jublu. liñ ci jublu. mooy mu gën a dal rek. mooy mu gën a dal rek. gën a gaaw. gën a gaaw. gën a teel. gën a teel. gën a baax. gën a baax. ndax léegi ñu ndogu koo xam ni. ndax léeg-léeg ñu yët ndogu koo xam ni. buy àgg ca moom. buy àgg ca moom. 11h ci guddi day jot. 11h ci guddi day jot. kooka nag loola. ab reer lay bëgg a doon. ab reer lay bëgg a doon. mbaa mu jëm suba. mbaa mu jëm suba. te dara warul ko nag. te dara warul ko nag. loolu yéexu rappel gi rek. moo tax sëriñ wax ni. kon moo tax sëriñ wax ni. nañ ko soppat. nañu ko soppat. ci ni yéet. ci ni yéet. dañoo bëgg. dañoo bëgg. am na ci loo xam ne kat. am na ci loo xam ni. daaw lañ ko jàngat. daaw lañ ko jàngat. kon ren jii. lañ koy jéem a lijjanti. nañ ko jéem a lijjanti. ku ñuy jox cin. ku ñu jox cin. tudd la. amoo mbooloo mu ko defar. wóor la ni. mu wóor la ni. lii mënoo ko. ay mbooloo ne fi. te ñëpp bokk luñ bëgg. man ko. te joxuñu leen ko. loolu la wax ni. nañ ci waxtaanaat. seetaat ko. kon koo ci xam ne tey jii. agsiwul ci yow. cin lu la gën a jege. dem ca. ndax wax dëgg yàlla. liggéey bi. ndigal la. ñu digal ko. mu digal ñu ko. kenn war cee wut lenn. jëfe ndigal li rek. loolu nag jëfe ndigal. loolu la digle nag. kon nañ diglu bu baax. kenn ku daan togg. agsiwuñ ci yow. cin la la gën a jege. ndigal li mooy nga dem ca loola. waaye kon nag il faut mu am soppat. soppat gi mënta ñàkk. ndigal la nag. ñun ñu yor liggéey bi. koo ci xam ni. daje nga ak nit. mu laaj la ca. xamal ko ni. sëriñ bi daa bëgg liggéey bi sonn. am nañu ko man. te ne fi. léeg-léeg ñu jox ko koo xam ni. wax dëgg yàlla. néew na ca doole. lool nag. te nan ko waxtaane waat. ku ne xamee ko noonu. jërëjëf jëf na. nu tàmbali. nan wax amin. waaw joxe win wi. ni ñu ko soppatee. noonu lañu soppate tamit. ñi ñu koy joxee. kilifa gu ñu tudd. cin ya nga am. dañ koy boole sa waa kër. jox ko ay nit ñu xam. ñu yóbbu ko. ñu doog a woo keneen. kon lii moom. nañu àgg suuf. te diglu. Ndey Mbooj. bismillah. soxna Ndey Mbooj. soxna Ndey Mbooj. loolu lépp incha allah lépp fi lay xewee ci Kawsara Fall Info dinañ ànd ak rappel bi fu ñu war a taal ci cin yi ci gétt gi wala muy waañu njaayeen ak fu ñu war a taalee añ ak yëpp incha allahu rabbi dara du leen ci raw dinañ leen ko toppal. Kawsara Fall Info lépp loo bëgg a xam ci tarixa Mouride ci yoonu Serigne Touba ci liggéeyu Mame Cheikh Ibrahima Fall mbaa ci buntu kër Cheikh Chérif Assane Fall
dawal gaaw YouTube nga abonné bés cloche de notification bi ngir vidéo bu ñëw nga mën see jot en temps réel ak Kawsara Fall info dara du leen umpu ci yoonu Baye Fall. Kawsara Fall info du ay fo Kawsara Fall info chaîne Baye Fall yi.